Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu. Xabaar bu tiis bi nga xam ne tey ku xëy moom nga xëyee muy suñu sëriñ al imam Ali Badara Ndaw génn àdduna. ñoo ngi koy jaale mbooleem jullit ñi. moom dafa mel ne ku ci ne rek mën nga koo jaale sa moroom ndax xol yépp ku bëggandoo bëgg goo xam ne ku ne da ngay jàpp ne moom yaa ko moom. man loolu laa jàppoon moom jàppoon naa ne man rek maa ko moom te bëgguma ko kenn, waaye lii ma yëg ku ci ne loolu nga yëg da ngay jàpp ne mel nam yow rek yaa ko moom te bëggoo ko kenn. kon tey ku ci ne tey bi nga xëyee yëg xabaar bii dangaa nekk ci tiis, nekk ci naqar boo xam ne yàlla rek koy xam fu mu lay toll. waaye lu ab jaam nag la muy man mooy borom bi tabaaraka wa taala bu dogalee dogalam jël ka muy jël ak kooka lu mu foor ci moom ak fu mu ko mën a toll fu ne day wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajurna fi musibatina wa akhlifna khayran minha. te moom borom bi moom ab jaamam moo ko sàkk. jaam bii doonoon jaam boo xam ne bu nangul boromam la, ku boromam jaral na ko deram, jaral ko alalam, jaral ko lépp. loolu defe naa ko ne mën na koo seede. natt yi ko fi dal kooku ku borom bi jaralul dëgg doo ko fa xaar, wala bu la dalee da nga saali. xëy bis mbooleem Sénégal bi wax ci sa der, ñu naan jàpp nañ ko dégg nañ ko lii fekk nañ ci moom lii coow loolu yooyu natt comme dal te fekk borom bi jëralu la da nga wane gannaaw. waaye imaam borom beeg ko jaral mu dund ci natt boobu ñetti at yu teg, ñetti at ba yàlla seetalal ko boppam mu continuer waat ci liggéey ba, dawul tayiwul rëgalul. kàddoom gi mu daan wax musu cee dellu gannaaw. mooy li neex borom bi lay wax, xoolul kum neexul, xoolul kum arrangé wul. moom li neex borom bi dong moom la xamul leneen. rëgalul ci yàlla kenn, moom daal borom bi tabaaraka wa taala lay geeral. la borom ba wax moom lay wax, la borom ba bëgg moom la bëgg. amul kenn ku muy sédd wala ku muy xoolaale. rëgalul borom doole, rëgalul borom garaat, rëgalul kenn, rëgalul kaso, rëgalul ray, rëgalul dund ak dee la yamale woon ci yoonu yàlla wi. loolu defe naa tey bépp sénégalais mën na koo seede. nekk na ci loolu ba borom bi tabaaraka wa taala jël ko. yàlla na ko gërëm, yàlla na ko borom bi tabaaraka wa taala gërëm, yàlla na ko wàccee ca wàccuwaay yi gën a màgg, yàlla na ko boole ca jaamam yi gën a tedd fa moom, yàlla na ko boole ca jaamam yi nga xam ne moom borom bi tabaaraka wa taala day wax ci alquran ne fa amma in kaana min al muqarrabin fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naim. yàlla ko yàlla boole ci ñooña, yàlla na ko yàlla boole ci ñam yi nangul, yàlla na ko yàlla boole ci ñam yi nangul, yàlla na ko yàlla yërëm faral koy bakkaaram. kon ñoo ngi koy jaale mboolem jullit ñëpp, ñu di sàkku ñëpp nañ ko ñaanal. yàlla na ko yàlla nangul, yàlla na ko yàlla gërëm, yàlla na ko yàlla jéggal. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.